bis na tey benn fan ci weeru koor atum ñaar ci gàddaay gi yem ak ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février atum 624 la jullit ni njëkk woor loola ca Madina la woon ci teewaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobee la suñu borom daal di farataal koor di bu njëkk jullit ñi woor ko ginnaaw bi ko suñu borom subhaanahu wa taala farataale koor di bisub altine benn fan ci weeru Shaaban atum ñaar ci gàddaay gi benn fan ci weeru koor di bu njëkk jullit ñi woor di ñaari ati gàddaay gi yem ak 26 février 624 benn fan ci weeru koor bis ne tey la Serigne Cheikh Béthio Thioune faatu ca Bordeaux ca France loolu tombé woon ak juróom-ñaari fan ci weeru mai atum 2019 moom Serigne Cheikh Béthio Thioune mi ngi gane woon jamono ci atum 1938 ñetti fan benn fan ci weeru koor bis ne tey la suñu borom subhaanahu wa taala wàcce woon téereb maam Ibrahima alayhi salaam muy téere bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la joxoon yonenteem bii di Ibrahima ñu naan ko Ibrahima xaritu yàlla jëlee nañ ci Tabraani yi mu jëlee ci Waasil ibnu Asqa radiyallahu anhuma ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñ borom subhaanahu wa taala wàcce na téeréb maam Ibrahima ci benn fan ci weeru koor téeréb yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam borom bi tudd na ko ci alquran baada a'uudu billahi min ashaytaani rajim bal tu'thiruuna xayaata dunya wal aaxiratu xayrun wa abqa inna haadha la fi suhufi uula suhufi Ibrahima wa Muusa bis na benn fan ci weeru koor bis na tey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkoon soxnaam si ñuy wax Zeynabu bintu Xusayma loolu mi ngi tombe woon nag ginnaaw ñetti at ci gàddaay gi ci Madina kon bis na tey la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takkoon soxnaam fii di Zeynab bintu Xusayma ñaari fan ci weeru koor bis na tey la Serigne Touba radiyallahu taala anhu jóge woon Ndar ñëw fi nga xam ne moom mooy Louga ginnaaw bi mu bàyyikoo ci géej gi ci atum 1902 moom Serigne Touba wàccoon Ndakaaru bisub samedi juróom benn fan ci weeru Shaaban ci atum Kasasin ndorteelu weeru koor ba la bàyyikoo Ndakaaru moom Serigne Touba ñëw Ndar ñaari fan bis na tey la Serigne Touba bàyyikoo woon Ndar ñëw fi nga xam ne moom mooy Louga loo loolee bisub talaata la woon ci atum 1902 bis na ñetti fan ci weeru koor bis na tey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon madinatul munawwara ngir wutali fi nga xam ne moom mooy badar di xare bi jullit ñi njëkk xeexe bocc ci jaasi rey ci yéefar yi ab lim bu bari yéefar yi rey ci jullit ñi toll ci fukk ak ñeent xare badar muy badar kubra ginnaaw badar ula badar kubra ba ci badar aqir yooyu yëpp nekk ay ndaje yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon amal ak yéefar yi makka yi ginnaaw boo xam ne Abu Sufyaan dafa organiser benn caravane maanaam njëgg bàyyi ko réewu Makka dem fa nga xam ne moom mooy Syrie ba mu demee Syrie jënd marchandise mu bari sëf ko ci lu toll ci junniy giléem amee woon ci xaalis lu toll ci juróom fukki junni ci xaalisu jamono boobee la suñu borom subhaanahu wa taala xibaar ab yonentam wàññi ko Abu Sufyaan te booba dafa war a jaar ci wetu Madina yàlla it xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko njëgg moomee boo ko dogalee alal ja dagan na ndax ci fàttali jullit ñi dañ leen a génne woon Makka nangu seen alal nangu seen jur nangu seen lépp ba ñu gën a bari ci saxaaba yi ba ñuy gàddaay di jóge Makka dem Madina yóbbaale wuñu dara loolu taxoon suñ borom bëggoon jullit ñi dogaale njëgg mu bari moomu ngir daat koy fayoo waaye Abu Sufyaan nekkoon nit ku ñëw koo xam ne laata muy romb Madina dafa bis na tey ñeenti fan ci weeru koor la Serigne Touba radiyallahu taala anhu bàyyi ko woon ca Louga wutali fi nga xam ne moom mooy Sànnoosi bis na tey la Serigne Touba jaar fi nga xam ne moom mooy bëri jàmm Cissé njëkk muy àgg sànn foofee sax la yendu moom Serigne Touba nde jaar na kër Cheikh Jula Cissé bëri jàmm Cissé nekk ci digdigalu xelli ak nguraan digganteem ak sànn war a ëpp fukki kilomètre ak lu topp kon moom Serigne Touba bis na tey la jaaroon bëri jàmm Cissé ngir jëm fa nga xam ne moom mooy Sànnoosi bis na tey ñeenti fan ci weeru koor atum 1440 ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yemoo ko fukki fan ci weeru mai atum 2019 bis na tey la ñu dencoon Serigne Cheikh Béthio Thioune ci arméeri Baqiya moom Serigne Cheikh Béthio Thioune ginnaaw bi mu faatoo ca Bordeaux ca France ci 7 mai 2019 bis na tey lañ ko indi woon ci Touba ginnaaw ay werante ni ki noonu ay xët-xët yu amoon ci fan lañu ko war a denc nde ñu gën a
bari ci njaboot gi dañoo jàppoon fa nga xam ne mooy Madinatu Salaam waaye ginnaaw bi ndigal bàyyi ko ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ne nañu ko indi Touba moom Serigne Cheikh Béthio Thioune bis na tey lañu ko indi fi nga xam ne moom mooy armée li Baqiya fa lañ ko denc loole bis na tey la woon ñeenti fan ci weeru koor bis na tey juróomi fan ci weeru koor la Serigne Touba radiyallahu taala anhu yegg si woon fi nga xam ne moom mooy Sànnosi moom Serigne Touba nag fii ci Sànn la war a mottalee weeru koor wi maanaam la war a toog ba koor gi jeex loola kon bis na tey la woon ci Sànn mi ngi fa fekk taalibeem bu mag boobu di Serigne Sirelo Sànn loolu la Serigne Moussa Ka sax di wax ci Jazaawu Sakkoor naan keroog la wax Serigne Siré waa Sànn war ngeen a sant tabbi ngeen aljanna di fàttali ne Sànn mi ngi nekk ci région bu Louga ci dig-digalu Ngumba Ngeewul Nguraan jàpp Kébémer ak Njeng Jaw ak xel li ci diggante boobu la Sànnoo si nekk Serigne Touba sax Sànn di dallu ginnaaw bi mu jógee ci géej gi la ko tàmbalee Dakar Ndar Louga ba ni mu yegsee Sànn di dallu teewut it mbooloo di bàyyi ko fu nekk di ko fa fekk ci biir mbooloo moom sax ci la kàngam bu mag boobu ñëwoon doon ko seet si ñu naan ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yu loolu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ko ci téere boo demee ma ngi cay wax naan wa bayna ajwi tey juróomi fan ci weeru koor yama kuppa alxames atum hal sasin ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadimul Xaadim daal di gane jamono loole ci njaareem la di fàttali ne moom Cheikh Souhaïbou Mbacké moo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñetteelu xalifa moom ñoo bokk benn wayjur wu jigéen Cheikh Souhaïbou Mbacké ñu xam ko lool ci taxawaayam ci charia ak xam-xam niki noonu ay téere yoo xam ne bind na ko bokk na ci biñ ci gën a xam di xuratu ayni nga xam ne la ca nekk ci ay njëriñ ñeel julli ni kenn xamut nu mu toll kon bis na tey la gane woon jamono ci njaareem juróomi fan ci weeru koor dib alxames ci atum halsasin waaye it juróomi fan ci weeru koor bis na tey atum 1991 ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké mi daal fi bàyyi ko ci Touba ñu denc ko ci pencum Madiana mu wuutu ko ci njaboot gi taawam bu baax bi di Serigne Cheikh Say Mbacké ñuy ñaan yàlla guddal fanam dolli ko wér juróom-ñetti fan ci weeru koor bis na tey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xare bu mujj ci kaw suuf muy jaysul usra ñu gën koo xam ci xareb Tabuk mi ngi am juróom-ñetti fan ci weeru koor atum juróom-ñeent ci gàddaay gi yemoo ko 18 décembre 630 ci la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko Madina wutali fa nga xam ne moom mooy Tabuk mu nekk dox bu sori bu yàgg xare bi it ñu ngi ko def ci jamono ju métti boo xam ne dundu amul xaalis amul te mbay mi ñoragul ci la sax sallallahu alayhi wa sallam digale woon saxaaba yi ne ku nekk na nga indi sa participation ngir ñu waajal xare bi wax nañu keroog Aboubacar moo njëkk indi Omar indi Ousmane moom bu ñu jëlee ceeru armée bi ñoom la waajal muy ndax armée bi dañuy wax ne xareb Tabuk mooy xare bi mujj waaye mooy xare bi ëpp ay soldaar ndax lu toll ci fanweeri junni soldaar la yonent bi yóbbu woon Tabuk boo jëlee fukki junni yëpp Ousmane moo leen jëndal ay ngànnaay niki noonu jëndal leen ay waruwaay jox leen seenu lekk ñu ne keroog yonent bi bëgg na ci Ousmane ba ne suñ borom gërëmal Ousmane gërëm naa ko loolu Serigne Touba mi ngi koy wax ci xasidaam gi di Ra'iya wa qaala nabi Ousmane yasfa'u fi alfina sab'in wa kulluhum xaquhu naar ëllëg yowmal xiyaam Ousmane dana ràmm téeméeri junni doomi aadama yoo xam ne ku ci nekk sawara yayoon na la Ousmane dana leen ràmm ngir yàlla ak jëfam jooju mu def keroog ca xareb Tabuk tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeexul ndax bi mu yeggee Tabuk buur ba da ko nangoo jox galak maanaam lempo ñu teg ay accord yu dëgër sallallahu alayhi wa sallam dal di delsiwaat Madina waaye ci xare bi am na ci ñetti saxaabi yu siiw yoo xam ne ñoom dañoo lànkoon bañoon na dem te amuñu benn ngant ñooñu sax bi yonent bi yegsee Madina dafa digle ne bu kenn waxanteeg ñoom bu leen kenn jaay bu kenn jënd ci ñoom xataa seeni jabar sax nañu dem seeni kër yi way jur ba yàlla di dogal li muy dogal ci ñoom ñetti saxaaba yooyu mooy Kaab ak ku ñuy wax Hilal ibnu Umayya ak Murarata ibnu Rabia ñoom ñooñu nag ginnaaw ñeen fukki fan la alquran wàcc daal di yedd leen waaye daal di leen jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Madina mi ngi bàyyee woon Madina Seydina Ali karamallahu wajhu moom Ali nag xare bi dong la demul ci ñaar fukki xare ak juróom-ñaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ko kon loolee bis na tey la woon juróom-ñetti fan ci weeru koor atum juróom-ñeent ci gàddaay gi yemook 18 décembre 630 juróom-ñetti ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi bët bu yàlla sàkk di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yali jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla di leen wax ngeen wéy di abonné ci seen chaîne YouTube bi ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo jërë ngeen jëf yéen ñi safoo bis na tey amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ñoo ngi leen di ñaanal kooruk jàmm ak ndoguk jàmm